Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ginnaaw bu nu sante yàlla julli ci yonentam bu tedd bi ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen baalu àq tey baalu àq ñëpp di ñaan yàlla di nu defal jàmm fu nu mën a nekk. dellu siwaat nañ seen jataay bi ñuy wax taxaw seetlu ñu di ko amale seen site bi ñuy wax Tanim TV Seydina moo nekk ci xarala gi ngi nuyu Baye Modou Dieng Touba 28 Minam Deggo. mbokk yi tey taxaw seetlu bi dafa jëm ci conférence wala déclaration bi nga xam ne Ousmane Sonko dafa woon ki nga xam ne moo jiite gouvernement bi te woowoon presse bi nga xam ne mooy presse nationale ak internationale te doon leeral ñoom bi ñu jotee nguur gi ak léegi li ñu fa fekk ci ay lëj-lëj sax laa wax wala ay jéeya wala doy na waar de sëñ bi nag sa xol day jeex waaye yal na yàlla tey ji moo tolla woon ak le 26 ñu doon fàttaliku bateau Joola bi mu daanoo ci géej gi ay junni nit faatu ca ñi ci ay jullit yal na leen yàlla jéggal te yërëm leen tabal leen àjjanay firdawsi mu doonoon xew-xew bu metti ci Sénégal tey ji Ousmane Sonko bi muy tàmbali presse bi wax na ñu defal leen ñaan noonu ko ñaan yooyu yal na leen dal mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ca ñàkkale te bu ne mbokk yi daanaka Sénégal lay doon ak ñu dul Sénégal sax na am na ñu ca faatu ñu bokku Sénégal ñoom it yal na leen yàlla jox xolob muñ. tey jii ci la Ousmane Sonko génnoon wax na lu bari àndoon ak ministre yi mu àndaloon ku ci mel ni ministre justice bi muy ki nga xam ne moo di Ousmane Diagne yaakaar naa moom leeral na lu bare ak ñi nga xam ne ñoom la feggoo la woon li am rek solo te meex mooy dëgg ñoom dañ leen a jox aw xal lañ leen jox xalu boy wuy tàng boo xam ne mënuñu koo ëmb mënuñu koo sànni mënuñu koo xam nu ñuy def loolu nag faaw nit ñi comprendre leen bu baax a baax gaa yi ndekete seen celleeral geeg seen yeexaay beeg seen yépp ndekete dañoo yanu woon loo xamante nii rek ay dégg a nekk ci seen tànk mënunoo dox. jàpp naa ne Macky Sall wallaahi li sim delloowut Sénégal lañ jukkal. Macky Sall koo xam ne sa yaay da doon jaay caaf sa papa da doon gardien sëñ bi yàlla jël la ba teg la ci 18 millions sénégalais nga def lu mel nii nga mën leen koo def sëñ bi ci koo xamante ni yow gisatoo say waajur sax nga xam ne Macky Sall boo dégloo Aliou Sall mu ne bi mu toogee 12 ans yi mu toog ñetti yoon la ci gisee ak moom su ko bëggee gis da koy kar ci mbooloo ana moo ngi yeneen famille yi mu bokkalaat nga xam ne ñooñu moom jotewuñ fi Aliou Sall jote ñooñu kon dañuy wax ne daanaka gisuñu ko sëñ bi yow Sénégal ñetti nit nga ci am sa doom sa jabar ak sa jabar loolu rek moo la intéressé woon ci Sénégal ak képp koo xamante ni mën na laa def loo mën naa ànd ak yow ngay def li nga bëgg a def mu mën la caa dimbali wala mu mën la caa bu dee faat bakkan la bu dee yàq bu dee tuumaal gor bu dee tas yaakaar bu dee manqué respect am nga ñu la ko defal ñooñ daal ñoo nekkoon sa xarit li fi jóge ci alal def nga ne lii ñuy wax te di ci tudd Ablaye Sylla sëñ bi lu ko gën a garaaw 27 xawmal nangam 27 tonnes la wala 27 kiloy or yoo xamante ni sëñ bi 2077 sax la 70 ci or ñu ne génne nañ ko Sénégal benn personne bu ko dund ak ay famem ay xaritam Sénégal yi yépp nekk sa ngéem yoonam nekkul ci lool yenn saa yi ñu dégg ñu ne maye na ci màggal dara yenn saa yi ñu ne maye na ci sabar dara yenn saa yi ñu ne def na nangam yenn saa yi ñu ne am na rajo bu mu ubbi ak télé bu mu ubbi
sëñ bi yooyu nga lekk alali jàmbur yooyu loolu mën naa jig nit ak sëñ Touba Macky Sall sëñ bi te li lay wan ne la loolu ñoom ñii muy Ablaye Sylla mi ak Macky Sall ni ñu jaxasoo woon dafa jéggi dayo bu ñu demee ba tàggoo xaalis rek liñ tàggalee te xaalis bu jaarut ci yoon la bu ñu demee ba Ablaye Sylla tuddee ne Marème Faye doom bu demee ba mën a tàggoog ñoom ñooñu mën a génn isolé wu réew mi loolu xaalis rek la xaalis bu wér la bu wérut nag loolu Macky Sall moo yor tontu li Ousmane Sonko ku man politique la date bi mu jàpp date bu baax la lii date bu baax mooy date bi ñuy ubbi campagne bi pour jëm ci élection législative yi ci élection député yi tey jii mooy doon le 26 bi mooy ubbi campagne bi mu def ci discours boo xamante ni daanaka sëngam loon na lépp luy APR daan na ci suuf gis nga wooteel APR moom sëñ jàpp naa ne moom wooteel APR ñett la ko mën a teg wala ñaar mooy teyoo ko wala bëggoo réew mi wala yéene woo réew mi jàmm te loolu dafa mel ni mooy li coalition yi def bëggunu réew mi yéeneel moo tax képp koo xamante ni mooy la nga saw carte lay wax muy waa ñoom Ousmane Sonko mi Pastef bi daanaka rek xamal ne yow ci ñi gën a bañ réew mi ci nga bokk wala boog yaa ngi def loo xamante ni xamoo sax fi mu toll maanaam 12 ans yu ñu yor ci sëñ bi yàq réew mi buñ lay wax doomi Macky Sall ji Amadou Sall li mu am fii ci Sénégal kenn xamul nu mu toll ci ay alal sëñ bi lii dafa ñaaw ci réew ku ne woon sëñ bu toll ni Macky Sall gën a doon gone ci ñi fi jaar sëñ bi ñu jox la réew mi amoo benn loo koy wàcce lu dul lu ñaaw li lii sëñ bi dafa ñaaw yéen rus nationalité Sénégal sax dañ ko war a nangu ci ñoom ci Macky Sall dañ ko war a nangu sëñ bi lii dafa jéggi dayoo xoolal xale bi ñu jàpp ne xaw ma doon ko yóbbu kër Farba bàjji la xaw ma nan sëñ bi xoolal nervi yi ni doon def nit ñi sëñ bi ba cëgu ndara kam Macky Sall mën a taxaw ne fii nervi amu fi torturé amu fi ci yoo xamante ni sëñ bi lu ñëpp teg seeni bët bitim réew sax ñoo dikk def reportage biñ ci def allahu akbar Macky Sall bi muy génn Sénégal sëñ bi da ngay yëg ni nit la koo xamante ni kuy làqatu ji waaye kuy daw la koo xamante ni yow biñ la installé bi ngay laata installé nit ñi gan ñi ñëwoon ci li nga xam ne moo di installation jomaay sax ñibbeegu na nga yollee ko yow ñibbi ci weeru koor xaaroo dog sax sëñ bi Macky Sall yoral na nit ñi àqale Ousmane Sonko tudd na Abdoulaye Daouda Diallo nekkoon na ministre Abdoulaye Daouda Diallo loolu lu jaadu la mu tudd ko ku ci mel ni Abdoulaye Daouda Diallo ku nekk xam na ne dante yi nekkoon na fi min intérêt dentité yi ñu fi soppi woon moo ko soppi woon ana xaalis bi loolu lu jara laaj la Moustapha Ba moom daanaka bi mu nekkee ministre finance kenn xamu ko lu dul Macky Sall la ko xam moo koy defloo moo koy dindiloo ñu ci bari sax boo laajoon ci peuple bi kan mooy ministre de finance du la wax ne la moom dafa concentré woon liggéeyalu askan wi sax dafa mel ni da doon liggéey rek Macky Sall Amadou Ba moom Mimi Touré nee na wax dëgg yàlla moo ko njëkk ci fonction te alalem ji mu amu ko te Amadou Ba élection bu mujj mooy bii beneen élection bu mu demati dañ koy dóor élection bu mujj mooy bii te it xam na ne mënul gañe moom loolu moom xam na ko bu baax a baax daji rek yaa fi sës mooy taxafalu yaa fi nekk faaw nga jéem a xongali bët waaye nag di ngeen xam ne Ousmane Sonko leen dàq politique wala Ousmane Sonko maanaam yat wi mu dóoroon Amadou Ba ca élection présidentielle conférence de presse bi mu njëkk a janloo nit ñi te taxaw jomaay toog mu war a def dugg ci campagne bi dana leen nan bàyyi Macky Sall ci wàllu politique ak nii la ak noonu moom du candidat mais Amadou Ba bu ngeen ko xamoon daana def nanga ma ne ko tegal ci suuf doo ko def maanaam élection yi boobu la waroon a jeex mais élection yi tamit fi ñu toll jeex na yii Ousmane Sonko def na campagne am ba noppi li ci des kay amatut campagne beneen bi ci des ñu invité TFM mu Amadou Ba ne ko yow da ngaa am ñaari soxna nangam mu déedéet man nag sama loolu moom duma ci kii benn soxna daal laa am moo tudd nangam ak nangam am naan fanweeri at maa ngi koy ñaan
Ousmane Sonko bàyyi bay tëj campagne ba dem indi ñaari soxna yi Diomaye ne ñii nag ñooy suñuy soxna. Diomaye ñaari soxna la am mi ngi nii kii moo jur sama turandoo kii moo nangam kër ga amut solidarité amut démocratie ñëpp fay la booba campagne bi booba la Ousmane Sonko booba la xamoon day gagné dégg nga li mu wax sax ay dernier kàddoom nee na bu ñu gagné du affaire gâteau yooyu Diomaye dina gagné waaye bu ñu gagné du affaire séddoo. beneen bi nga xam ne moom dama koy tëje waxtaan wi mooy Bougane daal dëgg Bougane sëñ bi ñu ànd ak moom ñooñu ngay njëkk a sikk sax ne bu fekkee ne nit leen ñu dëggut ñemewuna wax Bougane dëgg ndax Bougane moom sëñ bi fi ñu toll maanaam wax ko dëgg dong moo jot ci liñ ko war a wax amul luñ ko desee lu dul wax ko dëgg ne ko lii ngay def Bougane waxam dafa mel ni nit ku taxaw ko amul ruu Bougane waxuma la dara waaye lim ko booleel sax loolu moo gën a tey ñàkk teggin koo xamante ni da ngay fen dañuy duul dañuy def nangam sëñ bi koo xam bu ngeen taxawoon nii ñemewoo ñi mu doon wax da ngeen di fen ak da ngeen duul ñëpp buñ taxawoon ñemewu leen koo wax sëñ bi politique may la nga yor sa télé yor sa rajo nga ne da ngay tàmb ay nit da ngay fen dañuy duul njublan lan sàcc lan nangam Bougane lan mën a jàng ci waxam ji dëgg Bougane dafa yem nit ñi Kader mi nga xam ne Kader ku xool visage bi rek kanam gi xam ne émission fi ñu tudd woon kër dof ji sa xañ na dina xorom waaye wax ji mu wax fii Bougane moom vraiment wax ju dëggu la xam nga yenn saa yi nag ñu tuddee la benn tur nga defee ne amoo xel mais yenn saa yi nga tànn wax lu loo xamante ni day yenu maana xam nga dof bi daa waa dëkk bépp dañ ne dañuy dem ngéntele wala céet ga mu ne bu ngeen demee damay taal kër gi ñu ko kon da xaw ma nu ñuy def ñu ne nan ko yóbbaale ñu ne déet ëpp naa yóbbaale ñu ne nu ñuy def kon dof bi daal ne yeewu leen ma ñu ne waaw kay loolu pe waaye nguur si moom daa mel ni loolu la wax na waxi nit fii moom xam nga nan la ñuy wax ci mbirum état Ousmane Sonko ne damay génn pour leeral fi réew mi toll yow nekkoo woon ci benn état mosoo jiite maire yi mosoo jiite dara mosoo nekk député sëñ bi kooku di leeral askanu Sénégal ñëpp di ko firi ay nopp di ko déglu ak bitim réew nga bëgg ne da ngay def benn conférence de presse Bougane du nit Bougane sëñ bi dëgg da nga koy yërëm waaye nag dëgg léppam ñëwul de da ngay wax na qu'est-ce qu'il y a Bougane moom vraiment boo ko bëggoon woon a tooñ da ngay wax ndax il n'est pas total wala xaw ma français bi sax noonu la wala déet waaye est-ce que Bougane léppam mat na dëgg façon waxin yi muy waxee sa communication bu yaru sax Bougane mënu ko ci siis bi lay toog wëlbatiku fee defaat nii def nangam li muy wax lépp mi ngi koy seere nit ñi ngir bëgg ñu ne dëgg la xoolal lim dajale tey fii ci presse bi sax danoo tayel bi mu ne ñu dem ci question yi danoo ay 3 questions ñoom ñëpp danoo jógandoo ndax ñëpp a doyal ci Bougane defe na woon lu am sens lu am solo li ko Kader wax dëgg la mënoo bokk ci benn coalition ñoom ñu nekk ci bis bi nga xam ne ci la campagne biy dugg nga dikk ne da ngay def conférence de presse ci turu kan coalition ba wax na coalition mi ngi fexe nu mu ko tasee ak nu mu ko tase Ousmane Sonko lu mu koy tase coalition boo xamante ni dem ñu dóor leen toog ñu dóor leen kooku lu ci jar sa toog Bougane yow te Bougane li ko Ousmane Sonko def man Ousmane Sonko am na lu nekk ci moom de Ousmane Sonko du wax mukk kaf ba tudd Bougane la ilaha loolu moo gën a dee xam nga am na wax joo xamante ni maanaam gis nga yenn saa yi nga xuloog nit mu wax la lu naqare nit ñaa bu ko tontoo mu dee ñàkk a tontu ga moo koy rey mais Ousmane xoolal conférence bi Ousmane Sonko mel ni kuy mocc solo waaye Bougane sëñ bi demal nga jéem a seet loo def pour nga jéem a nekk ci xolu Sénégalais yi wala ñun nga nekk ci seeni bët sax nit koo xam yow nekkoo ci xelu Sénégal yi nekkoo ci seeni xol nekkoo ci seeni bët lan nga bëgg ci ñoom dëgg vraiment Bougane ay mbokkam nag vraiment sëñ bi ak nit ñi am na ñoo xamante ni nag ay àndi jaayante la de mais du ànd waxante dëgg de mais Bougane bu fekkoon na am na kenn koo xamante ni ku sérieux la wala ku mu jàpp ne ku koo xamante ni sëñ bi da koy wax dëgg li muy def lu ku nekk xam na ne lii xalem yu ndaw yi bu màggee dañ koy wax ñoom jàpp naa dinañ ko wax dara Bougane day lépp ci biir wax ji da ciy théâtre
da ciy def comme ni Pape Djibril Fall def bi ma taseeg benn nit tase naa faleeg nit ki ma taseel ci Ndakaaru ki ma taseel Géejawaay ki ma taseel tase naa ak benn jigéen noonu la Pape Djibril waxoon naa tase naa ak benn paa mu naa ma yaay dernière chance paa bi dafa naa dernière chance bi war naa kii na war na ko jooytu li mu ci boolewaale nag yenn yi da ngay jàpp ne moom soupçon la mooy boo ko doon firi ci wolof iñaan lay doon wolof yi nag ñoo gën a dégg baati wolof dana wax ne iñaan fangul muur yàlla may Bougane gis nga wallaahi al asim feek sensé wu turu ni mu tuddee parti bi du avancé du dem gëm sa bopp loolu yàlla daf koo bañ dafa doon loo xam yàlla da koo bañ nit koo xamante ni am na loo yëg dara dañ ko bañ gëm sa bopp loolu du tur yonente bi da daan bañ ku tuddee tur wu rafet lool woo xam na nga ciy tagg sa bopp da ko daan bañ waaye da daan bañ tur wu ñaaw yi tamit Bougane nag dafa fekk tur woo xamante ni wu ñaaw la mu tudde ko boppam yow nan nga mën a gëme sa bopp ba noppi di woo nit ñi ci sa bopp woote jëmale ci sa bopp loolu yàlla rek ko sañ woote jëmale ci sa bopp loolu yàlla rek moo ko sañ mais sëñ bi yow yabaale Sénégalais yi la dëgg Bougane daal Ousmane Sonko nag moom gañe na ba noppi xaw ma ñaata lay am ci élection député yaay gañe na ba noppi déet sëñ bi nit da ngay man communication ak man politique tuuti te lay xale yi ngeen doon xeeb yéen a waxoon ne jomaay nan lay demee di toog ak nu mu tuddati jom day kii président Amérique beeg président yi nan la jomaay di mën a dem far jomaay dem fa def fa discours boo xamante ni président yi fa daje yépp boo jomaay ci gën a rafet discours moo ca gën a dëggu discours moo ca gën a équilibre discours ñam jëmale woon discours bi ñëpp a xam ne discours bi rafet même ci kii nu mu tuddati ci YouTube yi ci site internet yi mais jomaay ci jëm kaw moo ci gën a moom la ci nit ñi gën a seetaan moom lañ ci gën a partagé moo ca gën a doon gone moo tax sëñ bi yenn yi faaw nga bàyyi xel yàlla de dëgg bu saa Bougane daal wax ci moom sax da ngay am mettitu xol ndax parce que man fi ma ko doon génne lël yëpp non d'accord naa nu xamoo mënoo mais boole ci ñàkk teggi nag ñàkk war ma dañuy fen dañuy duul ñi mu ko jëmale ñëpp ñoo ko mag te ñooñu ay kilifa lañ ñun suñuy kilifa lañ ñoo xam ci état bi lañ nekk nga naa ko niw fen diw duulkat diw nangam bërki dem dégg naa ko mun a ndekete yoo kii moo gën a njublu nu mu tuddati Ismaïla Yacine xaw ma na Ismaïla Yacine buub xaw ma ne ko déet da ngaa waroon na Ismaïla Madior Fall boog sax waaye waroo Ismaïla Yacine buub xaw ma waaye Ismaïla Madior Fall boobu nga waroon na wax ne li la Ismaïla Madior mi waxoon ne ñu laaj ko ne ko ñiy faatu ci kii bi mu ne ñooñu dugg nañ ci aminibsi bi laa illah xam nga sa doom bokk ci de sa jarbaat bokk ci de sa jabar bokk ci de Ismaïla te yaa taxawoon fi bëccëgu ndara kam mu ne 3e mandat mënut am Macky Sall mandam fii la yem nga demaat ba ci yàgg nga ne damay politique damay def nangam ñoom ñooñu ñëpp dégg naa loo xamante ni dinaa ko teel a artu fi Mame Boye Diao sëñ bi Mame Boye Diao ku ko dugal Pastef lor waa Pastef yàq Pastef Mame Boye Diao na dem toogi fële Mame Boye Diao sëñ bi Mame Boye Diao ku nekk xam na ne xeeñ na xet li ñoom kii nu mu tuddati Amadou Ba ñoom ñiy xeeñ ñoom latak ka daw ak ñoom Moustapha ñii lu nu xeeñ rek lu ñee taq rek Amadou Mame Boye Diao xeeñ na ko waaye sëñ bi Mame Boye Diao fii la taxaw ne Macky Sall bu bëggoon 3e mandat est-ce que dina mas a ñëw Pastef nii dafa taxaw ca salle ba ne wax leen képp ku kiir mu génn ku d'accord ci 3e mandat Macky Sall nga génn salle bi sëñ bi tey ñu mën koo dugal naa day ñëw day fekk si Pastef de d'accorduma ci amu ci benn pexe nag mais d'accorduma. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar moo xam société politique économie ba ci biti réew lépp Tanim TV dina leen ko jagleel wàllum diine it dina am ay émission yu am solo daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor